guddi gi njëkk ci weeru ramadan muy weeru koor wi sopp nañ lool ku ci jàng suratul fatih mooy inna fatahna laka fathan mubina ba saar wi jeex. loolu moom lu ñu sopp la, lu bari aw yiw la, lu wér ci téere yi lool. li gën nag mooy nga def ko ak naafile gi bu la neexee def ko 2 rakka wala 4 rakka. waxuñ nag rakka bu ne nga jàng ci saar yi ba mu jeex, maanaam saar wi ngay dugal ci biir rakka yi nga xam ne bu la neexee da ngay jàng saar wu njëkk, maanaam rakk bu njëkk bi nga jàng ci dara rukkoo sujjóot jugaat daal di mottali saar wa ci beneen rakka bi sëlmal foofu. bu la neexee nga def ko 4 rakka jàng lii ci saar wi, rakkam ñaareel bi nga jàngaat dara ci saar wi, def ko rakkam ñetteel jàngaat ci dara, def ko rakkam ñeenteel, saar wi jeexe foofa. noonu nga koy jullee bu la soobee. loolu nag sopp nañ ko lool, nee ñu ku ko def rek yàlla dina la sàmm ci at moomee te it sa wërsëg dina ca dolli ko lool. Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani indi na ko ci téereem bi tudd al Ghunya, ñu bare bari indi nañ ko. ñaan gi nag bu weer wi teroo rek sopp nañ ko ko wax. sëñ bi indi na ko ci ñaani at mi da ko way, mooy ñaan gi ñuy war a jàng ci ku gis weeru ramadan bi la defaat ñaari bayit way ko. ñaari bayit yi mooy yaa barru yallahumma sallim nii abat min ramadana wakfi nii kulla nakad wa sallimanna ramadana bittamaam summa tasallimanhu minni ya salaam. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale woon, ñu sopp ko lool ku gis weeru ramadan rek mu wax ko. sëriñ bi nag way ko def ko yaari bayit yooyu.